li ma def mbokk yi vous êtes sur la 2STV. non man yow père daf maa c'est la 2STV mbokk yi waxtaan man papa dëggal daf maa bëgg daf ma baat rek dafa lu lay fa waxee rek xam nga non def naa li ma baat yow baat ma la ci lamb mënu ma la fa mënu ma la fa ci lamb yow baat ma la ci lamb barki yàlla ma fa parce que ma doon fa du ma jël ma bëggee voilà déglu rek yow sama doon fa pur mooy su ma doon fa du ma dama lay xool ngay def say geste dama ne non yow fan su Balla Gaye nga da ngay déglu rek mais yow dama la membre yaa ngi ne après dafa am ay gestes yu def yu say gestes baax non waaw képp kuy jeune laa la wax nekk ci lamb da ngay bëgg Balla Gaye kii mooy pay kii mooy pay baado mara yow baado mara li ma xam naa ko baado mara kii non xam na mooy pay man dama doon wut fan dama génn Pikine ama seen mi la jël tax la metti ko foofu laa jegee ama seen c'est le mo laa jegee dama dem fenn champion la kenn du ko nangul loolu merci donc dama dem fenn donc su may fan maa ngi ama seen champion la champion d'Afrique la ndaanaan la nekk na roi des arènes daan na fi fu nekk mais yow dafa góor loolu yow mën nga fan parce que yow mën nga fan non xam nga laajal feer mais da ngay bàyyi moo ko ba may bëre ak boy sey yaa ngi fal ci man bu fal ci man da ngay réew parce que ma la fa da ngay bàyyi moo ko be bu fal ci man non man xam naa la mënoo ko wax non mënoo ko wax xam nga da nga may bëgg ba mënoo ko wax non man wóoruma la ci la man ngay wër ba do mo la gay de yow say coach nee na ñëw sa live yëpp Balla Gaye da nga ci suivre ko wax loolu sa coach yëpp du ne sa rêve yëpp